قل هذه سبيلي أدعو إلى الله ولله على الناس الحج البيت كن نيبل
ينبع نقطه مني ادي ما كان دخل اذا انا معي كان سيكو من ما من كان السنغال ولم يما او ما انا ما انا انا او كنيو او نورو او دغ نام تي بو ني تام سكو دم نه انا يالا جامبي دم كو ني كو مو كو دي لي ما ني نيان دو كو مس متا ادا او تي بام ابراهيم او كون دخل او تي نام كان تي لا بوك يالا نا بوك تي ني وي جي بلا ني جي سان باك وا ام ان دان كو او مو مو نا دي لا او مو مو لو او باسكو دان جا او تي كنيو او نورو kon boy tabu boy tabu ko kuy dem na ko lo mo ra nek sen digel kon borom bi neene yen ñepp la ko man ma wax ma ibrahim mu oote te oote len ku kuy di oote mo deg lo ko ku yu ji won deg lo oote bi def na kenn suwe do ko di deg oote ko lo moy ay bi fat wa azim fi nas bil hajj ya'tuka rijala wa ala kulli dhamir ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yasku isma Allah fi ayyamin ma'lumat am kulene ki def premier adam am do def commerce kan ma la ñaan ak def am wala ñet ya dafa ne man ma ne dem len jëli fa seen jëri liyashhadu manafi'a lahum ngeen so ko dem arafat wa yasku isma Allah kon yow ya ngi wax lo diina lo ak diina wax lo kon boy wax ci diine indi la ay alquran wax ko lo ci benen ay mu ne amul len bakkar ngeen yaxantu fa jël fa lo xamne amul na len jël waye bu topato man jaami na do di top borom lolu bor am na ko sa premier at am no droit jël na sa premier at am no droit def ni lolu ne bu ta na li nga xamne mo moy shariaa kon alfaz ash-sharia ni nga moy signification sharia nekul ci ay baat ni jang mais ay baat ni ko comprendre kon alfaz ash-sharia bil maani la bil alfaz kon maani yo ya ay ko borom subhanahu wa ta'ala dekul kon fofu la ay bi mbir ngene kon ñu nak wa ñu ni ak ci lan lañuy aje mu ne alal jo ni gel sa bok wala ñu may la ko kon li la ni gel ya ko mo li la may ya ko leen nga degg ko la aussi ko am bok dem mak man de gisu ma yaa ko ak da nan ko kuy dem mak ko war nga fay say bok ba bokku mu fay la wala am ko la man nga ñaar yu ko mak da fay la say bok ko ba dañ fa dem da nga nan kuy dem mak ko war nga tabu ci mu amel bok ko tax xamal na ko man kat biye bi muy ni ñoo ci man da bay dem ad way bu ñuy limala amelon par a ou b comme que limay ruma la ko ci fay na nga jamm ci yalla bu ñe dina la fay parce que yalla ñu ko du ñu ci juma par tan yalla am am bo bi julli julli joom defal ta kon bor bo nga xamni amé boko da nga wara fay ne fekke ki la yob fay do kana ba day wala am mato kana 2,500,000 da amé boko 1,500,000 lay def da ngay tan da nga nan dañ ca bu ko ñaka ta bu ñu ci mom nga nako ma nga dem bu ma dem sé da la fay par a ou b nga ne xam nga ko tek mané ma ko tek ci julli bi bu nga tege ci jakk bi mu genn aduna li ñuy jëk wax moy kan moko amel ak ko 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 mo ay kon war dafa top julit bi ba fi nga tege ci jakk bi kan mo xam ko mo amel suma deg kon lool bu jëndi ko tam nas sharia na kuy am ma da kuy dem nak am wa am ko am ko si da ngay dem tay ci nga amel na ko mu ñëw ñaar ak fay ni ak ci na mais am na ñoo xam dañuy lepp xalis dem nak te bu ñëw dañ koy fay kon ko dañ koy fay bi wax dëgg yalla islam na ko kon bok li am solo moy ni ñu jël yobbal ci borom subhanahu wa ta'ala yalla neena yeen ñi dem nak tazawwadu yobbal leen tazawwadu yobbal fa inna khayra az-zadi li gën li ngeen di yobbal ñu nak am na taqwallah ñu nak sax ko kon ñati may fa mo yoda économie moy alal jo xamne yor lako mu ma ko yor 10 rang plein nas bi te minimum mo mat 500 000 francs nga xamne bi ñu la def sa ay appart ci bis no ko yor mu ci dess stabilis dal di bis minimum nak la wax koku may 500 000 francs bu fekke lolu am na ba sokka lan mo ci dess nga am physique moy yo so bokku nga wër bu fekke wër nga wala nga ñaari sa bi ci dess moy lan xam xam téré bu nga jox wala nga and ak ku jang wala nga jang bala ngay dem way bo bo le mo ñetti na da ngay dem bokku lo ci li ma ni stata ala ni sabila kon di ma ni stata am moy ki am katan moy ki am xam xam ba pare am xaaliss bu mu yo li moy resu ni ñett yoy nga xamne moy tax nit ki wara dem ziyaar yi mo wara nox subhanahu wa ta'ala kéro gi degg na fa imam bi mu di ci insister mu ne képp ko ñoo tabu nit ñako ma ngi ziyaar yi ñu tebi sallallahu alayhi wa sallam xeyna ene alfa du sahib moy li mu jëpp ziyaar mo ngi ni minit mais képp ko koy adina dara ma ngi adi ci tamu la baati ziyaar dafa ne ma ngi jëkki minit ak ko tole bi mën na ma ngi ziyaar yu lent bi egata medine tok na fo ziyaar ba pare legi ma nek ci wéru ak amu droit nek dem sunu xolay fa amu droit yene ci medine dama ngi adi ak ak moko sallallahu alayhi wasallam ne fahunna lahunna liman ata ilayhinna min ghayri ahlihinna mimman arada al-hajj
mel wala nga am escal fo xamne egg go mak man nga fay yene nga bok ci ñinga xamne fi la ñi saxal sen yene kon armal bi ak ma bi dem du yene xam nga lan moy yene bi sol armal ba pare egg bi ro ali wala nga egg jox fa wala saxira fofu nga ñu xamne war lako dépasser ak yere fofu ngay simé ko def ñaari rak fatihatu lil kafirun fatihatu lil ahad bo sol na def fofu yene bi sox bok ngay sama jëf ci ñetti ben اللهم إني أريد الحج لله يا لفسينا أكسى قولوا كذا لون ما يفرط ما يبقى بعدها بنت أدميت كن تبينوا أنك فتى من المجد كن كنيه من الإمام زيارة من الصلاة سنو سرهم ديا لبني ينفخ كن فن فن يخلو من الأكون كنا إمام زيارة من الصلاة سنو روحه فر insist جبنا أمور بس أي كتير ما كان بلا يكبر كن من سيرت الشريعة أبوم كي وخل نفكت مؤمن قصنا الأسميو ay te rek bu la neex la jëgël sharia tek ci ko sharia do na ci baye kon ci biiru ali fofu kenn du fofu ba ak yire même autorité sama jeyi bo fa gëromb ak yire il faut nga joxe mo explication wala ne lan mo tax ay romb biiru ali nga sol yire parce que koy dem mak ya nga fa eggé ak yire yo xamné bo gën na aduna bo nga jey roba li moy bi sallallahu alayhi wasallam kon bo ñew jël ci adi ben bo ni allahumma inni uridu hajj lillah فتقبله مني وتيسر لي دور وين ولا حج البيت لكم كون اكري دو بولا بولا تي نين بو كلا تي نور رك لان ما تي ديس لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك ان الحمد والنعمه لك والملك لا شريك لك لو تولا 405 كيلومتر entre medine ak mec c'est 405 كيلومتر nga nek ci bir car bu ngeen ngay waxtan da ngay tudde yalla ba ert li nga xamne mom may ka kon premier pilier ci ak bokal ke sa loxo moy li nga nek medine yeb am lu yakas ak luy taras ak mo fi kéro bu ngeen genn medine fin séjour medine moy début pèlerinage ba li nga nek medine yeb ziyara jakk ni ziyara baqiya du ko maté dem ko hotte dem ko platay yeb sunna la dem ko ba yeb sunna la kéro da nga jéxalé medine ba sax ko ba pare na ba sax sa arba arba do ko dé bi nga défé ñaar da ay fop nga arba ñun ñep ñu sori wé nek ci kaar yi jëm lu tollu ñet témeré ko dé bu démé ba ak mak tam mu karam xam nga am nga bénn pilier moy arba bi mu ñëw ci deuxième pilier bi lan moy deuxième pilier bi extina nak tek na sama ay bagage bi ma téggé sama ay bagage paré fan la wara jëm kaar ba fekk ma sonu ñu la ko ko ma xif dama lek ma ko sokké ko dox dama sokké ko dox mais bu dé sa ko mu am sar bu am ko dox lek ndax ta amato droit la bo xé ba arba amato droit la ko dox lek amato droit ko mat amato droit mu sa kanam amato dagaka amato legi amato droit tour dé amato legi kon ki na bo ba xastalo da ngay joxé dara dédé ba xastalo dé ndé bu tour dé ci jamm waye bu ñu yow sa bokk sa dal ko tour am ni ku jaar ni bu ñu bokk bu ñu borosu di len def iftana bu len soti bu len soti bu wonati da ngay joxe 50 la wala 100 wala 40 ya foko def ak kenn mu ci mëna nek or ñet ci fan wala xam mais amul fenc digënté bi foy laaj 20 riyal 30 riyal 40 riyal amul ci kon ki gaal mu dem fa def ki soti encore nat na xam ni gemi ñam dafa ci lim mo tax dara digënt dara nek xam nga ban dara ngay def rek ya ayyuhallazina amanu la